cohérence dafay am dëgg-dëgg mooy ña ko bañoon démb mooy ña ko bañ tey wala sax ña ko bañoon démb tey ñàkkoon a xam taxoon ñu bañ ko xam tey bokk na ci li tax ñu gën koo bëgg loolu moom mooy la cohérence ah donc kooku moom mooy Cheikh Bara Ndiaye toujours égal à lui-même comme ni ma ko waxee ci éloquence beeg intelligence bi jàngat bu am solo ñun nag ñu am ci suñu xalaat ndax soo xoolee wax naa la léegi Ngoné Saliou mi ngi leen di tooñ quoi waa front bi neneen mi ngi mel ni rek waaw may noggatu ma lay noggatu ji la noggatu nga daal di dem ba sonn ci noggatu yi nga daal di rek gàddu say jooy yann sa loxo dem ke sa yaay ne ko yaay waxal ci diw def may dóor rek loolu la affaire u ñàkk fayda la mooy beneen bi ci des mooy Sonko jamono ji nga xamante ni nii àll bi lëndëmoon na ci la demoon Ziguinchor ci la ko waa Walfadjri fekkee woon foofu Pierre-Edouard Faye je crois moo ko doon interviewé ci interview bu mag ba gars yi ni ko mais pourquoi pas nga dem ci kilifa diine yi nga joytu fa wala nga wax leen ñi ngi lay persécuté wala yu mel noonu mun leen ñoom daal fa ñu war a féete nañ fa féetee bañ waree wax nañ ba tàyyi te kenn faalewu leen ñoom def nañ seen devoir li ci des nag politique la nañu bàyyi ñun ñu lijjanti ko ci terrain politique bi kon maanaam ci gàttal Sonko musta mën a pare pour di pleurnicher wala muy yaakaar a dem ca kilifa diine yi di jooytu naan kat wax leen ci Macky Sall mi ngi may waaj a def lii wala mi ngi may waaj a def lii da leen di déglu buñ ko digalee mu def waaye terewul bis bu demee ba toll ci mu wane jom ak njàmbaar dafay taxaw bu fekkee dafa jar mu jaay bakkanam mu jaay bakkanam bu fekkee dafa jar mu sacrifier dundam daf koy def te wane na ko yàggul histoire bi yàggul matagul sax at ñaari at ñun ñëpp ñoo ko bokk dundandoo mu wane carrément ni que don de soi bi ñuy wax sax pour la patrie maanaam jaay sa bakkan mu jaral na ko ngir sa réew dañ koo wane ci fànn bu nekk mais pas ngay doon benn yambar bu nga xamante ni da ngay pleurnicher di def comme suñu ancien président bi ba ko Abdoulaye Wade bëggee jàpp dafa àndoon nag Cissé Lo ñu dem ci Serigne Bara mu naan ko boo ci waxul dina ma jàpp di joytu waaw bëri nañu fi jaar ñu nga xamante ni nii saa bu yu mel nii musaana am dañuy dem di joytu ji wala ñuy dem di pleurnicher wala ñuy dem di uti ji wallu waaye ñëpp gis nañ ni kat wax dëgg yàlla moom ba mu ca nekkee dëgg dafa taxaw wax ni kat man sénégalais yi peuple bi population bi laa jël dénk ko sama bopp ginnaaw yàlla loolu la mosoon def mais pas muy pare pour dem di naan da ngay dem di joytu ji wala ngay dem di boole ji mel ni ku wóoluwul suñu borom wala ku wóoluwul sa conviction wala ku nekkul ci njub maam Cheikh nee na bëri pexe nekk ci njub moo ko gën waaw bëri pexe nekk ci njub moo ko gën boo nekkee ci njub doo ragal su boobaa da ngay mën a pare pour wóolu sa bopp pare pour sacrifier sa bakkan soo ci dee rek nekk shahid boo ci dee rek nekk martyr su boobaa tam bu fekkee ni que da nga bëgg sa bakkan bëgg say privilège nga bëgg di ko protéger su boobaa nag moo lay mën a permettre boo demee ba say privilège menacé wu wala sa bakkan menacé wu wala sa liberté menacé wu mënoo def neneen nudul rek nga daal di def comme na nga defoon dem taxawoo ko sa bopp neen maam wax ci moo ñu waxul dinañu jàppal dinañu dóor te moom néewul ni que dafay pare pour ni que da leen di neex ñu jàpp leen wala da leen neex ñu dóor leen affaire bi affaire laa ngi yoon réew mi dafa am lu mu leen dénkoon am ay cours yu nga xamante ne da leen dénk ngir nu mën a saytu kenn ku ci nekk la nga dénkoon ba cours yooyu saytoo ba pare dafa taxaw éclaboussé ñenn ñi leen diw dénkoon nañ la temps te defee nañ ko defee nañ la ko waxee woon bokkul jël nga ci temps nekkul ni que Sonko wala Jomaay mooy pare pour xool ne que neexoo ma wala defoon nga ma lu ma metti démb damay pare pour fayanteeg yow réew mi lañ amal jafe-jafe réew mi ñoo koy lijjanti waaw kon ngeen bàyyi xel rek te xam ni ba ñu démb suñu nangoo tey seen i pexe mooy jubul beneen bi ci des mooy ku ragal rek da ngaa nekkul ci njub ba ci des te gën ci am solo mooy wóolu sa bopp wóolu sa patrie boo nekkee ci njub du jar ngay pare pour ngay dem di pleurnicher wala ngay ñaan wàllu ba tey si